am na it koo xam ne da ko wax ni ko. am na it koo xam ne sëriñ bi daf ko wax ni ko. taalibe. ak sëriñ ba. ñoo bokk lu ñu leen digal bokk lu ñu leen tere. nee na bis a ngi ñëw boo xam ne ni ñañu doon topp danañu taxaw ni yéen ñi ma doon topp seet naa ci yéen wicc. warawul azaaba. ba ñu jàkkaarloog mbugal ga. taqattaat bihumul asbaab. ñu gis ni li doxoon seen diggante dog na. wa qaala allaziina taba'u. gaa ya doon toppee daal di wax ni. law anna lanaa karratan. xam ngeen ni bu nu dellu woon àddina de. fa natabarra'a minhum. kon daanu seet ci yéen. kamaa tabarra'u minnaa. comme ni ngeen seete ci nun tey. zaalika yuriihimullaahu a'maalahum hasaraat. fekk yàlla da leen a bëgg a won ni la ngeen daan def dara baaxu ci. hasaraatin alayhim wa maa hum bi xaarijiina minan naar. mun leen tey nag du ngeen génn safara ngoog. allahumma ajirnaa minhaa. nee na yal nañ ci yàlla musal. Cheikh Abdoul Khoudous nag moo doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti waaye juróom mooy Cheikh Ibrahima Faty ma doon loxol ndeyjoorul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. maa ngi fàttaliku au mois de septembre 1985 ngóobum Touba Belel mi ko sëñ Abdoul Ahad njëkk a sant ci ab liggéey boo demee ca woote ba day dem bay méngale liggéeyu sëriñ Touba yi ak xare yi daan am bu kenn rocceeku dem na ba ñi xaswatu Tabuk saaba yi nga xamante ne dañoo roccikoon demuñu dañoo dem ba xajatuñu suuf ndax alxuraan da leen indi ndeysaan aaya boobu ala salasati la si ne xullifoo saa bu ma jàngee ba egg ci rek ci sama maxaarijul xuruuf Cheikh Abdoul Khoudous jëmma ngi noonu joj mon personnalité la daawut nangoo jaxase maanaam tawxiid moom bu ñëwee la ca war lépp da koy joxe ba mat sëkk lenn lu nekk mu teg ko fa mu war a tegu. waxtu bu nu fi ñëwee war a waxtaane nag mbokk yi jëmm ju tedd jëmm ju am solo koo xam ne marqué na jamonoom ci jamono yi nga xam ne moom fii nekkoon fii itam ci boppu njabootuk borom Daarul Muxti gi def liggéey bu am solo boo xam ne jàpp naa ne mbokk yi ba léegi taalibe sëñ Tuubaa yaa ngi koy jariñoo waaye julit ñaa ngi koy jariñoo mu di Serigne Abdoul Khoudous Mbacké mbokk yi jëmm jooju mooy kan mooy Serigne Abdoul Khoudous ci ay jikkoom kan mooy Serigne Abdoul Khoudous ci dund gu barkeel gi nga xam ne moom la dund ci kaw suuf liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal borom Daarul Muxti liggéeyal ko borom Touba liggéeyal ko yoonu murit wépp la ñu bëgg a gëstu mbokk yi fii ñu nekk ñoo ngi fii ci Daarul Muxti ci wetu këram gu tedd gi nga xam ne fi la nekkoon doon fi liggéeyal yàlla doon fi jaamu boromam doon fi liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul waaye doon ci liggéeyal maam Thierno Birahim Mbacké borom Daarul Muxti Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom mbokk yi ci kanam tuuti danañu dugg ci biir kër gi waxtaan ak yenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ak kippaaram ñu wax ñu lenn ci moom ngeen gis yenn ci ay nataal ci biir kër gi yi nga xam ne moom ci boppam ci barab yooyu daana fa nekk mu nekk lu am solo buñ ca bàyyi ko nag war a siq jotaay ak borom xam-xam yu am solo yoo xam ne mbokk yi ràññeeku nañu lool ci yoon wi rawatina fii ci pàkk bu tedd bi di Daarul Muxti bu ko defee nag ñu siq jotaay ak ñoom waxtaane
ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Abdoul Khoudous Mbacké. mbokk yi xam ngeen ne dañoo nekk ci weeru gàmmu mbokk yi buñ ne suba la gàmmu bisub ndigal la boo xam ne moo tukkee woon ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké joxoon ko njabootug Serigne Abdoul Khoudous Mbacké ci bopp bi Serigne Modou Mbacké ñu koy ziar ngir bis boobu dikkatee na ko ci fàttaliku di ko ci gën a defal ay ñaan kon mbokk yi seen télévision As-Samadiyya TV di leen defal nag mbokk yi découverte bu am solo ngir waxtaanee jëmm ju mat a waxtaanee ndax nu mën cee jariñee di Serigne Abdoul Khoudous Mbacké kon ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci reportage ànd ak yéen ci image ànd ak yéen ci ay témoignage jëmale ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom Maam Thierno Birahim Mbacké mbokk yi kon agsi nañu nag ñoo ngi ci biir kër gi kër Serigne Abdoul Khoudous Mbacké moom Maam Thierno Birahim Mbacké borom Daarul Muxti xam ngeen ne moo nekkoon ñaareelu xalifa borom daaru ñoo ngi nii ci biir këram fii nga xam ne moom la ñu taxaw nag gis ngeen néeg bi nekk sunu ginnaaw mbokk yi fii la daan jaamoo sunu borom maanaam fii la daan jullee tàkkusaan wax nañu bu ko defee nag xam ngeen ne taxaw ci barab bu mel nii danañ yittewoo lenn ci jëwriñ yi bu ko defee ñoom ñoo ñuy présenté barab bi waxtaan ci ak ñun bu ko defee ñu mën a barkeelu ci barab bu tedd bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw loolu nag sëñ Thierno Kandji yow lañ ciy àndal barab bi ñu nekk kër Serigne Abdoul Khoudous ñoo ngi nii ci wetu néeg bi nga xam ne wax nañ ne fii la daa jullee tàkkusaan dañ lay bàyyi yow mi nga xam ne dund nga xew-xew yooyee lan nga ci mën a wax ci ay kaddu seede jëmale ko ci Serigne Abdoul Khoudous. waaw jërëjëf ñu ngi ziar bu baax a baax di rafetlu teewaay bi di ñaanal télévision bi As-Samadiyya bi suñu borom barkeel ko mu bokk ci télévision yi nga xam ne yi gën a jëm kanam yi gën a yaatal lislaam ci réew mi lay bokk. waaw wax nga dëgg sëñ bi néeg bii nag dafa nekk néeg boo xam ne néegu cosaan la ndax kër gi ñu nekk sëñ Mamadou Awa Balla moo ko moomoon mooy yaakaar naa moo njëkk a wuutu borom daaru bi fi borom daaru jógee la génn kër gi ba muy génn kër gi di ko jox Serigne Abdoul Khoudous ak satala sax yóbbu ko ak satala sax génn wàllu bagage yi mu fi amoon yëpp da koo bàyyee Cheikh Abdoul Khoudous te Serigne Abdoul Khoudous këram moo doon kër Baye Omar Diop Guèye yaakaar naa mi ngi jëkkoon dëkk kër gi kër Baye Sëñ Ndaw ginnaaw bi rek kër Baye Omar Diop Guèye waaye fii kër sëñ Mamadou Awa Balla la woon néeg yii sëñ Mamadou Awa Balla moo ko moom kon xam nga yooyu néegi barkeelu la te sëñ Abdoul Khoudous dafa nekkoon ku fonk sëñ Mamadou Awa Balla yémaloo ko dara mën naa ne bu borom daaru weesoo amut keneen fu mu tegoon sëñ Mamadou Awa Balla amut keneen ku mu fa teg def ko muy baayam di magam di sëriñam di léppam moo taxoon mu fonk néeg bii su masaan tàkkusaan jot moom mooy ubbil boppam moom li muy am ay bëkk néeg su masaan tëju moom moo yor caabi boppam mooy tëj kees gi dugg ci biir bu xasee tëju daanaka bëkk néeg sax fekk ci tàkkusaan bëkk néeg du mën a dem ci moom ndax day tëj fenêtre bi moom moo ko ubbil boppam bu ñu noddee ñëw fii julli tàkkusaan daje fekk magi taalibe yi nga xam ne si ay magi ñu àndoon ak borom daaru lañ woon
te mu nekk koo xam ne ku fonkoon wëllëre la képp koo xam ne àndoon nga ak borom daaru rek dalaa defoon ni borom Daaru Muxti. sëriñ bi ni mu doon tërbiyee mooy ni ko sëriñ bi defee ni ko sëriñ Touba diglee ndax boo ñëwee ci këram da nga fi fekk ñetti daara da nga fi fekk daaray alxuraan da nga fi fekk daaray xam-xam da nga fi fekk daaray tërbiya ndax nit ñooñu kenn ku nekk maanaam da daa jóge fi barab di ko jox ay nit ñu wuute ñii boo ñëwee jàng ba sam njàng mokk mu xam ne yow mii kat li des ci yow muy liggéey sëñ bi boobaa dalay yóbbu ca daaray tërbiya nga nekk fa liggéey fa ba gis ne sab liggéey mat na li say bokk bëggoon ci yow mu bëgg ko ci yow gis na la loolu mat na nga ñëw mu ñaanal la delloo la ca say bokk na la boo demee lii nga nekkoon ci kër gi na nga ko nekk foofa ca kum ko mas a wax rek am na ca ndam. bu masaan waxtu wi rek fii la leen di dajale bu takkusaane mu génn fii julli takkusaan daje feek mag ñi saafoonteeg ñoom ñi nga xam ne si dañoo am yitte yi àdduna yi ñëw fi mu saafoonteeg ñoom waxtaane ñu am ay yitte mu tase feek ñoom kenn ku ne luy sa yitte bu dee yitte yu ñu war a fajle ci poos mu def ca lam man bu dee ay xalaat la mu wax la ca lay xalaatam ba taxoon na daal néeg bi daal néeg la boo xam ne moo tax itam bi mu fi jógee ba nee ni gis nga ko nangu muñ koo soppi ay mbokki taalibe yu bëree bëri ñëw nañ bëgg koo soppi def ko tabax waaye nag mu ne ginnaaw daal moom da ko barkeeloon ci sëñ Mouhamadou Awa Balla nanguwut ko soppi. ñëwee tamit mu gis ne ndaw nga loo xamante ni yow wóor na ko ne sa bopp bii ku ci def alxuraan ku ko ci bëgg a def dana ci mën a nekk bu boobaa da lay yóbbu ca daaray alxuraan ja ñu jàngal ba nga mokkal alxuraan ñu indi la nga ñëw fii boole liggéey bi ak njàngum xam-xam mi maanaam liggéey moom liggéey bi daw ko desal ginnaaw waaw alxuraan ji tamit daw ko desal ginnaaw waaye boo ñëwee doon gone daal la muy njëkk a def mooy yóbbu la nga dem jàng alxuraan ba ñëw boo ñëwee ci daara ak mag nag nga xamante ni xañ na weesu ngaa dem ca daara ja jàngi waaye nag weesu woo jàng ndax jàng moom kenn du ko weesu da lay wax na le nga dem boole liggéey ca daara ja ak bu liggéey bi jeexee nga boole jàng alxuraan ak jàng xam-xam waaw noonu la nekke woon. nekkoon ni mu nekk ku am yërmande koo xam ne si du jànni nit du gëdd nit du toroxal nit du suufeel nit moom daal ak yaatu daal mel na ni misaal ak yaatu moom jafe na ci ku ko dund xanaa nga jaxasoo ak moom rek mais ay yaatuwaayam ndax du wax kenn dara lu waay man de def fii dañuy nekk gone yi fii dañ daan nekk ñun gën a nekk tout tànk dañuy coow ba mag ñi xàjjuñu waaye day wax na xale bu wér faaw rek mu coow bàyyi leen ñu coow lañ wax naan ay xale lañ daañ ko bàyyi. ay sëriñ bu ko doon Mbàkke ci ak mën a yaram ak mën a defaram taxoon na daara ju ne matoon na 20 fukki nit ak nangam wala fanweeri nit yu manqué tuuti te teewut dongo ni mu baaxoon def ku ne xam ne dongo li mu baaxoon mooy yalwaan dunde waaye dañoo sampaloon jël ca tool nga xamante ni da ngay ndékki di añ di reer waaye nag boole koog nag di liggéey. koor geeg yëpp fii la daan ndogo magi taalibe yi ñu ngi jàpp ne sax tàndarma ji fii mu daan ndogo di ci xëy na léeg-léeg bu dogoo tàndarma ñu ngi jàpp ne tàndarma gi ci tàndarma barkeelu la waaw loolu lañ jàpp loolu lañ jàpp mu fonkoon ko loolu itam fii itam fonkoon na ko lool. ndaw yi mu yoroon ñëpp ko ñemewoon ñëpp a ñemewoon amay soxla àgg ci moom ca motoon na ñëpp maam atam yu mujj lim dajale woon ci ay nit ci daara ji motoon nañ juróom-ñaar fukk waaye ñi ci magoon ñi nga xam ne ñoo ci magoon amuñu woon fanweer at ak juróom te ay millions la daa jël di leen boole ñoom di leen yóbbu ci àll ba muy aw jiwu muy matériel muy ay fas te doo dégg mukk mu wocce kenn di ko laaj naan ko jiwu ma la joxoon ndax suul nga ko fas sare sangam nangam déedéet moom maanaam moom dafa doylu woon. Abdul Xudoos nag moo doon
ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti waajuram mooy Cheikh Ibrahima Faty ma doon loxol ndeyjoorul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di jëmm joo xam ni dafa soqi ko ci diggante Mbakke ak Tayba. xam nañ ne waajuram bu jigéenam mooy soxna Mare Mball Sill mi doomi sëñ Mirina moom sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill. Cheikh Ibrahima Faty itam ku ne xam na ko moo doon loxol ndeyjoorul borom Touba doon ki nga xam ne itam bi mu demee ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi ak yoon wi yëpp. Cheikh Ibrahima Faty itam di koo xam ni sëriñ bi moo def ci moom lépp, moo ko yar jàngal ko toqi ko wóolu woon ko itam tegoon ko ci wetam, waxoon ne itam lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi. kon moom sëriñ bi moo def ci moom lépp. kookee nag mooy waajuru Cheikh Abdoul Khoudous. kon Cheikh Abdoul Khoudous nag di jëmm joo xam ne mi ngi feeñ ci 1909 ci wax yi gën a wér. doonoon jëmm joo xam ne itam daa teel a sotti, ma nga feeñe fële itam ci maanaam bi sëñ ba nekkee ci Ceyeen foofe jamono yooyu la feeñ, ndax moom sax daana wax ne sunu tur yi maag Cheikh Abdourahmane day firndeel ñaari kër yooyee amul sëñ bi amoon ca Ceyeen, ndax sëñ bi ba mu demee kër gam njëkk am Daaru Rahmaan la ko tudde. ba mu ca tegee ñaari at la dandu sanc geneen kër ca wet ga tudde ko Daarul Xudoos. Daarul Xudoos googee nag jamono yooyu ci la sëriñ Abdul Xudoos feeñ, borom Daarul Muxti yable ca di ko yëgal, mu ne ko nañ ko tudde kon Abdul Xudoos. nag daanaka bayit bi ko sëriñ Abdourahmane Mbàkke martial gannaaw bu mu fi génne àdduna, wenn bayit woowu rek mën naa tënk li may bëgg a wax lépp, ndax dafa wax ne wa adaqul awsaafi li cheikhi hada aalimun aamilun saburun shakur. kii ma lay bëgg a melal daal buñ ko doon melal bi gën a dëggu gën a matale, mën nañu wax ne boroom xam-xam la. te boroom xam-xam lu rëy la ci buñ ko waxee baat bi ci boppam rek lu rëy la, ndax sëriñ bi muy tënk nit yàlla yi suufi yu mag yi ba mu koy tënk ci gàttal rek dane wal xaasilu suufi yi aalimun, mooy na nekk boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te yonent bi mooy kóotaayul suñ boroom ci àdduna. kon boroom xam-xam nitug yàlla kuy jëfee ndigalal suñ boroom moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon sëñ Abdul Xudoos ci ñooñu la bokkoon. sëriñ Abdul Xudoos ab jullit xaqan la woon, mu'min xaqan la woon, muridun saadiqun la woon, nit la woon koo xam ne ab jullit bu rafet ak njullit la, gëm yàlla gëm gu wér te doyloo ko, waaye nekk itam ab taalibeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bu liggéeyal lislaam te jaar fa nga xam ne moom la sëriñam ba jaaroon di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci wàllu ngëm-ngëm, wàllu pas-pas, wàllu dëggu, wàllu jàngale, wàllu yar. sëriñ Abdul Xudoos ay melokaanam ki jikkoom mënees naa wax ne mooy jikko yi yàlla tagg, jikko yi yàlla gërëm. benn jikko boo ci jël bu fekkee xam nga sëriñ Abdul Xudoos jikko yooyee da nga ko fekk ci moom. Cheikh Abdul Xudoos nag doonoon jëmm joo xam ne moom ñëpp ràññee nañ ko ci farlu ak am yitte ak sell ak mbaax ak itam xel mu ñaw. yàlla dogal na itam ku teel a mokkal alxuraan la. alxuraanul karim teel na ko mokkal lool. borom Daarul Muxti dafa amoon aaday képp ku mokkal alxuraan ci njabootam da lay jébbal Sëriñ Tuubaa. ba tax na bi mu mokkalee ba bindu kaamilam ci la ko
borom Darou Mouhty jébbal sëriñ ba moog sëñ Cheikh Faty Fall ak sëñ Abdourahmane loolu moom ci moom moo ko daa nettali wax na ñoom ñett ñoo daje ci ay kaamil borom Darou Mouhty jébbal leen sëñ Tuubaa itam nee na ba ñëwee da leen faa téye ay fan daana ko nettali doog leen a yebal ca sëñ Mat Lamine Gueye Firdawsi sëñ Mat Lamine Gueye mu baax ma noonu la ko daa waxee kum fonkoon la moo doon ab sëriñam wax na itam ba leen sëñ bi yebalee foofee da leen a bindal ay turi téere yoo xam ne da leen wax ne bu ngeen demee na leen ko jàngal moom ci moom daana wax ne tawxiid lañ fa njëkk a jàng muy Mawaahibul Quddus waaw yaakaar naa loolu daana ko wax man sax mas na maa jox ab masaalik boo xam ni yaakaar naa ci yem doon jàngale bokk boobu may ñibbi si fii di jàng si Abdourahmane boobu moo ko jox ne ma masaalik ba gaa yee ko jël xaw ma fu mu féete ay masaalik bi moom ci yem doon jàngale bokk nga xam ne ay turi téere yoo xam ne sëñ bu mag beek leen ko bindal ne leen bu ngeen demee na leen ko jàngal loole itam noone lañ def dem ci sëñ Mat Lamine Gueye mu jàngal leen téere yooyee ba mu jeexee nee na sëñ Mat Lamine da leen wax ne li ma xam de jeexut waaye li sëñ bi waxoon naa leen ko jàngal moom jeex na léegi nag da ngeen dellu ci sëñ ba su nee nu wëy su nee ngeen yem ci loolu ngeen yem ci loolu nee na bañ delsee sëriñ bi ne leen loolu doy naa yem daal di leen fay téye ay fan xotti na leen fa itam ay mbubb doog leen yebal nag ci seen wetu waajur muy borom Darou Mouhty wax ne balaa wax day wax ne lii may wax day ñi ma ko saña digal mooy lu aju ci maam borom daaru ak ñi nga xamante ne ñoom la jaboote beneen jullit nag bu ci bëgg a jariñu mën na cee jariñu waaye ñooñu laa sañ a digal digal loolu kon ak maandute lay digle lay tegtale ak sàmm jëmm a ngi nii joo xamante ni bii ak dundam dafa mat lool ndax daf doon jëmm ju nungoo jëfe ndigal waaye nag ca fa mu war a jële ndigal bi mu feeñee bi mu jàngee ba dellu siwaat ci wetu waajuram damay wax ni bu fekkonte ni waajur dana damoo doom ñu ni borom Darou Mouhty daana damoo Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké kon sariya la tege woon ci siraatal mustaqim te bëgg képp ku mu yar wala mu séq ak yow lenn nga tege ci siraatal mustaqim ndax loolu mooy li nga xam ne moom la way juram wa Cheikh Ibra Faty def ci moom la Serigne Touba ma ñu ko jébbaloon def ci moom mu xam ci yoon wi lu baree bari xam ci diine ji lu baree bari ba tax na daawut def li ñuy tudde njaxasaan lépp lu bokkut ci diine ji bokkut ci dëggi taalube gi Serigne Abdoul Khoudous daawut wax jëmale ca daawut jëf jëmale ca loolu nag moo ko yóbbee woon mu fonk xam-xam lool gannaaw boo xam ne fàggu na ko ci fa ñu ko daan fàggoo ba am ca la nga xam ne doy na sëkk ab am ci wàllu xam-xam. mu doon koo xam ne nag ku am xam-xam la te jekku xam-xamam ne sëñ Abdourahmane radiyallahu anhu mu baax ma mas na ma nett ne sëñ bi wax na ko ne bari na loo xam ni ginnaaw bi la ko jàngaat ci xam-xam ndax fi mu ne yàlla doo ko joxoon ñetti mbir yoo xam ne mooy may xam-xam joxoon na ko am xel waaye joxoon na ko ak ragal yàlla joxoon na ko itam bëgg xam-xam itam fi ne journal yi ba léegi boo seetee yaakaar na sëñ Thierno ñoom ñi gis nañ journal yi da cee abonné woon ñu di ko yónnee naari gànnaar yi ñëw fii itam ci dëkk bi noonu la jaxasoo woon ak ñoom naari libaane yi itam noonu te itam di koo xam ne amul jafe-jafe ci laaj sëñ Makhtar Diop ndeysaan sa waajur sëñ Moustapha mi bàyyam bu ndaw mas na maa nettali ne mbirum assurance ab libaane la ko laaj boobu nee na man mel na moo jumul fa la ko fekk assurance xam nga lu yees la ci masala mu yees la moo xam ni nee na loolu moom la ko laaj kon loolu moo tax mu doon dégg nga ku teel a am xam-xam. bu ñu nee Serigne Abdoul Khoudous borom xam-xam la lañ ci jublu mooy xam-xam ba da koo jëfe woon da koo jëfe ba marqué ba bàyyi fi loo xamante ne mën nañ ko wone ci jëfe jum jëfe xam-xam boobu ak jeexital ci biir njaboot gi ak ci biir ay jëfam. xam-xam boobu it moo ko jural mu am jikko yu rafet nga xam ne kon dafa mel ne
jikko yooyu moom la sëñ Abdourahman doon junj ci saboorun sakuru maanaam mboolem makaarimul axlaaq rek jikko yu rafet yi da ko làmboo woon da ko daan dund da ko daan jëfe. ab gëstukat wax nañ ne daana taal ñetti sondeel ci genn guddi la daan sasoo sondeel bu jeex ngir def mutaalaa ak jàng sondeel bu jeex mu taal beneen ba ñetti sondeel yi mat defe naa loolu ku ko génne ci guddi la cay des du bari loolu bokkoon na ci ak fonk xam-xamam ak bëgg ko noonu it ci wàllu gëstoom ni la teeloon a xamee lépp luy dox ci wàllu géographie ci àdduna am na jamono yoo xam ne mépp réew wala dëkk boo ko tuddal mën na laa wax fa mu nekk ca continent ba mën laa wax it fa mu nekk ca wet ga mu féete te loolu fonkoon xam-xam moo ko mayoon ku bëggoon xam-xam la daa ko déglu daa ko waxtaane mu daan feeñ ci ay waxtaanam itam képp ku mas a déglu waxtaanam ci jullit it xam nga ne xaqiiqa feeñ na fa xam nga ne itam ak sellal gu wér feeñ na fa xam nga ne xam-xam feeñ na fa. Abdul Xuddus Mbakke maa ñëw ci moom ni ko man de dañ maa wax ni ma da nga daan jiite borom Daaru Muxti julli ñu wax ma ni jullik it la jullik Tabaski la mu ni ma déedéet ñu ma borom Daaru Muxti dafa amoon wóom bu ko daan dikkal bopp daf daan am jafe-jafe bu sujjootee ni sojjet ci sujjoot bi jóg taxaw moo ko daan jafe mu yónni sëñ Ceerno Fët Njaga ni ko demal wool ma Abdou Cheikh Abdoul Khoudous ca maano ga mu ni ma gannaaw bi sax de nee nañ ma sëñ Ceerno Fët Njaga def ko ni Abdou man mu ni ko moo ci njëkk a gis rek di sëñ Ceerno Fët Njaga génnee yem ci Cheikh Abdoul Khoudous ni ko kaay wuyu sëriñ bi nee na bi mu ñëwee waajuram borom Daarul Muxti ni ko demal ca kaggu ga jàngalekat boobu wudi Cheikh Abdoul Khoudous lu mu lay wax daf la koy leeral mu ni ma borom daaru loolu yi tubaab yi wax bibliothèque da cee amoon bu mag a mag a mag ndax daf daan woo ay naar di leen joxub xaalis ñuy dem gànnaar di ko jëndal téere xam-xam ba mu amoon kaggu gu mag kaggu mooy bibliothèque nee na waajuram borom daaru mu ni ko demal ca kaggu ga boo demee nga xoolal ma fa téere bu ñu wax mu dawwana sëñ Abdoul Khoudous nee na ma dem di xool ba gis téere ba jël téere bi indil ko nee na borom daaru Muxti di xool téere bi di xool ba yàgg mu delloo ma téere bi ni man dama delloo ko ci kaggu ga dama doon xool ba xam ndax kuy gàpparu mooy kuy julli toog mën naa jiite kuy taxaw waaye loolu mënut a nekk kon doxal nu julli nee na ma dem ba tolloog moom ca romb jaan ga fee mu ko féete ci bayti mbooloo mi topp ci nun ñu julli. moom dafa nekkoon koo xam dafa am xam-xam waaye daf ko daan jàngale yaakaar naa képp ku diglu ay waxam ci biir ak dundam da nga gis ne moom xam-xamam lépp jàngale rek la ko doon def jàngale la doon def ci biir ay waxtaanam bi nga xamante ne am nekkal na fi borom Daarul Muxti war a digle war a tere lépp lu mu war a digle daana ko digle lépp lu mu war a tere it daana ko tere ci xam-xamam. mas naay def waxtaan boo xam ne sëñ Bass Abdoul Khoudous mi moo na fa yabaloon ci RTS am menn mbokk moo xam ne nee na mi ngi tudd Moustapha Diakhaté nee na ci 1987 dafa ñëw siyaar sëñ Abdoul Khoudous nee na bi mu ñëwee di ko siyaar ba wax ko waajuram sëñ bi ne ko yow de sa baay mas na ma tudde doom te nee na kooka ma nga nelawoon ca 1942 nga xam ne am na fanweeri at juróom yoo xam ne gisu fi lenn lu bokk ci ñoom bi mu ñëwee nee na sëñ Moussa moom ca woote boobu da wax ne ba mu demee ca la ko tudde doom maanaam li ma bëgg misaal foofu mooy ku mënoon a mokkal la nekkoon ab musaqaf boo xam ni moom daa maanaam daa am xam-xam te xam-xam ba sell te set te leer te mu jekk ko itam te lim jàngul lépp da ko mokkal fii daa nañ xëy si fekk am na boo xam ne kilifa yëpp daa tari maqaamaat xariiri la doon tari ab yaat yi ci ne te loolu ci mujj gi la xam nga moom mujj gi niñ ko xamee bët yi dafa muuru waaye teewul daa tari lim daa jàng maanaam te lim jàng yëpp la ko mokkal man boo xam ne dañoo xëy si bi muy tari maqaama ba am fu mu gàggee
bi ñëwee kilifa yi njëkk a ñëw da leen laaj ne man de dama tari ba agsi fii gag ñooñu itam xëy na teewluwuñ loola ba ci nun ñi ko agsi rek mu laaj la ba mu gagee waaw loolu ba ci mujj gi la moom fi ne alfiyatu maalik ak ay nushatu zarif yooyu yëpp da ko mokkaloon moom noonu la meloon gis nga téere sëñ mag bi itam yëpp alxuraan mu waxi nopp maa ñëw fi moom yëkkati genn xasida goo xam ne Serigne Abdourahman moo ko taalif ci xasidaam yooyu muy bind ne ko lii de Serigne Abdou ko bind mu ne ma jàngal ma dégg ma jàng ba jàng ca aw xët mu ne ma lii de baax na waaye nee ko na koy dajale nee ko na koy dajale fi ma daaneele ak bëggam xam-xam te jàpp ne xaj na fer naa ci ijji aslëf daf ne ma xoolal kii boobu maanaam kamut bi dend ak moom la ne ma xoolal foofu am na téere bu fi nekk ma yëkkati benn téere won ko mu ne ma jàngal feggu yu ma dégg ma jàng feggu mu ne ma jàngal muxaddima bi ma dégg ma jàng ca muxaddima ba loola daal di koy neex lool ngir asfer ijji sa nga xam ne fer naa ko ijji ca loolee ma doon jàng ba yooyee sax dégg naa ci yeneen i wax yoo xam ne xañ na wax na ko ci képp koo xam ne ndaw nga daan joxe misaal ci ku nekk ci daara ji teewut a jàng nekk ci daara yi liggéey ji teewut a jàng kon dee leen jàng kon ku bëggoon xam-xam la moom Serigne Abdou Khoudoss. Abdou nag daa meloon noonu yam ca daan def ñi mësu ko bàyyi benn yoon bu dee woor mii nee nañ saxaloon na ñetti fan ci weer wu nekk mësu koo bàyyi diirub dundam ñi ko xam ñëpp nee nañ ñetti fan ci weer wu nekk daana ko woor ak mboolem bis yi nga xamante ne it sopp nañ ku koy woor wala sunnaal nañ ku koy woor ci at mi yëpp da ko daan woor lu mel ne yawmu Arafa ak yawmu Ashura ak yeneen ayyaam yi nga xamante ne dañ koo soppa woor wala ñu sopp sunnaal ku ko woor naka noonu it moom Serigne Abdou bu dee ci julli yi dawut bàyyi mboolem xeeti nawaafil yi ndax julli yi juróom fukki julli yi lañ ko njëkk a farataal gannaaw bi ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ci yërmande wàññil ko ba mu doon juróomi julli waaye naafil yi ku ko def da nga am yoolub juróom fukki julli yëpp moo tax Serigne Abdou daawut manqué julli yoor ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ni mu firee allazina yuqimuuna salaata nee na mooy ñi nga xamante ne dañuy julli ñaari rakkaay fajar Sëñ Abdou da ko daan saxal di julli ñeenti rakkaay njëkk tisbaar ñeenti rakkaay gannaaw tisbaar ñeenti rakkaay njëkk tàkkusaan gannaaw timis ñaari rakkaay wala juróom benn rakkaay gannaaw gee fukki rakkaay yu ànd ak safaak witar loolu Serigne Abdou daf koo saxaloon ci dundam lépp mësu ko bàyyi. Abdou Khoudoss nee na ma gannaaw bi man mii daana jàng astafurlah sëñ Modou Habib daana jàng barsan bi gannaaw bi man mii daana jàng barsan bi bisub gàmmu kon ku doyoon borom Daarul Muxti la doyoon sëñ Modou Awa Balla tegoon ko fa mu teg borom Daarul Muxti ci gàttal ñeent fukki at yi nga xamante ni sëñ Modou Awa Balla wuutu na ko borom Daarul Muxti ba ni mu ko fekkee bayti le 9 novembre un mardi 1982 Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké toog di borom Daarul Muxti moom de bi mu toogee di borom Daarul Muxti lii nga xamante ni nit yi àdduna yi moom la ñuy def muy li ñuy wax alternance yàkkamti lool falu ba jëlee fa ka la jiitu woon lam fa defoon moom day Mbacké bi mu toogee di borom Daarul Muxti am na ñu yaakaaroon ne bu julli jee ca jumaa ja ca jàkka ja Tabaski day ñëw ba ci buntu këram mu rendee fi xari Tabaski waaye déedéet bi fi sëñ Modou Awa Balla nekkee bu ñu jullee ba noppi day ànd ak moom ba ci buntu mawlid bi ci buntu kër sëñ Modou Awa Balla ci mawlid bi Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké ren di ñu doog a jàll mu ni loolee du ko tuxal ni xer boo xamante ni sëñ Modou Awa Balla sampoon na ko it du ma ko tuxal. ku mas a jébbal itam la muy njëkk dafa yow mooy jàng loola xam-xam waaw da doon koo xam ne dawut masla fi ne ku amoon pas-pas la ci sëriñ bi sëriñ moom yóbbulul ko dara waaye itam lu wérut it mosu cee ne mosu ko yitteel mosu ca masla itam dégg nga ku mas a ñëw fi moom moo tax fi ne la muy njëkk yow mooy yóbbu la ci daara ja fi ne li lay xamal ak dëgëram ci pas-pasam ak ci la sëñ bi ne kon mooy waxam yii nii
nga xam daana ko net li sëñ bi wax ca Jolof nga xam ne julli moom daa xam ne sëñ bi wax ne bu xasee jot lépp loo mën a nekk ak lu mu mën a doon da ko daa misaal sax moo xam jàng alxuraan la wala xasida nee na loolee bu baaxee itam amatul njariñ fi ne li am njariñ mooy julli gi rek noonu la ko daa wax Sëñ Abdou Khoudoss ñaan mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néegam net na ma ne mas naa am jamono koo xam ne sax bokk na ñi ko jàngal ni ma waxee ni xaw na dese naa so waaye ñi ko jàngal kenn ñaar lañ alxuraan ñi ko jàngal ñaar lañ mooy sëñ ku ñuy wax sëriñ Jaane dañ ko njëkk a jox gannaaw bu ñu jox ko sëñ Soose Njaay waaw ñoo ko jàngal ba mu mokkal waaye ni ma ko waxee ku teel a mokkal alxuraan la yàlla dogal Sëñ Abdou Khoudoss ñaan boobu nee na ci jotaay bi boobu moom bëkk néeg la daa am kenn ci mag ñooñi nga xam ne sax jëru may tur bi waaye ca mag ña ko jàngal la bokk nee na da foofu fi sëñ bi toog nii ñu toog nee di waxtaan mu sëñ bi dégg leen Sëñ Abdou Khoudoss dégg leen ñuy nettali ba sëñ bi wax ne diw sàngam de soxna sàngam di jigéen danoo fekk ci penc ma kenn ku ne mu jox la loxo boo daa demoon Màkka moom soxna sa ñëw nee na nag sëñ bi ne ko yow de mbaa joxe woo ca yow diw mbaa joxe woo loxo yow mu ne ko nu may def dama ko rus moo tax ma joxe loxo sëñ bi ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef di ko xañ suñu borom. taalibeem yi nga xam ne ñoo fi yaroo ñëw jébbal ko seen bopp ci xam-xam boobu la leen di saxal akub yar amul kenn koo xam ne mas ngaa génn ci ëttam bii wala buntu kër bii wala ca daara jee dem defi leneen wala nga am leneen lu bokkut ak jàng ak liggéey loolu rek lañ fi daan def ci kër gi. loolu nag dem na ba nga xam ne defar na ci ak maas goo xam ne sunuy baay lañ woon ñi nga xam ne ñooy sunuy wayjur Sëñ Abdou Khoudoss leen defar ba mu leen defaree ba yewwi leen doom yi ñëw mu defar leen. am na ci ñoo xam ne seeni sëñ Sëñ Abdou Khoudoss ko defar ci loxo boppam te daawul xool nit ak jikkoom wala ab dongaab jikkoom ma ngay xool kóllëre ga doxoon digganteem ak sa wayjur noonu la daan jëflanteeg nit ak lu mën a xew moo xam mel nga nii wala mel nga naa waaye la mu séqoon ak baayam ba sa baay ba abadan kóllëre googee lay doxal moo xam loo xewle la moo xam lu xew ci kër ga la moo xam sa yitte la dana ci jëf loo xamante ne bii ku ne xam na ne lii sa wayjur a tax mu jëf ko noonu la defoon ba defar baay defar doom defar ab sët. ni ko sëñ Axma waxee ku mokkaloon alxuraan la ndax ku yàlla dénkoon xel mu ak wattu goo xamante ne kéemtaan la woon lu mu mës a dégg rek lu mu mës a jàpp ci xam-xam da ko mokkal du ko fàtte moo tax ñaari isib ak genn wàll la daan naafila te saxaloon ko jurub dundam alxuraan ji ba ci mujj gi da koy tari kon noonu la meloon ci xeeti jaamu yàlla yi bu dee ci xeeti maanaam aj gi ku ne xam na ne moom amoon na ci ngànt waaye gis ngeen ba bi muy génn àdduna sax dénkaane na nañ ko defal asaka yi noonu jëf yu baax yi tam muy infaq loola it da caa jàmbaare woon lool te lam ca daan def it wax nañ ne mosu ko bàyyi benn yoon girub dundam bu dee lum daan def ci ndimbal diggam ak ay bokkam da ko saxaloon daw ko bàyyi bu dee lum daan def ci wàllu société bi social ku masaan ñëw ci moom wax ko ndimbal lam ca man dana ko yëkkati jox la sa yaag moom ak suñ borom. bi fi Sëñ Madaw Balla jógee àddina dox ba courant bi ñuy niitoo jamono yi Sëñ Madaw Balla amoon na ñaari groupe maataal la yor ko ñuy taal lamp yi muy tàkk 7 heures ci ngoon ba minuit te booba am na chef lieu départemental yooyu amuñu ko waaye bi Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké wuutoo Cheikh Mamadou Awa Balla jëf yi mu jëf soo demee ci marché bi ma ko defal maa ngi ko cay tënk di wax ni xoolal ma daaru fa ko mag ja bàyyi ak fi mu ko indi Mbacké door koo bàyyi tabax na miir terrasse na jàkkay baayam def na fi hôpital duppee ko baayam def na fi forage ñaara ngee fa penku gasaat bi woon fi soowu kenn du joow bi mu mujj a gas yàllaa dogal bënnam ga ay fan yu néew la am gannaaw demam nga àll bu maam Cerno goroon ci daaru làmp ya leer na ndox ma xel liy tóoru goudron yi wër na daaru penkook soowu bëj saalum ak gànnaar woto yi joow yaa indi téléphone bu dul jaar poste foo woote jot
yaa doon bàyyi astu. koo xam ne itam ci mag ñi àndoon ak moom la doon ko baax te jàmbaare te kii waaye benn bis sëñ Maxtar Diop yaakaar naa moom ko sëñ Maxtar Diop moom ko nettali sëñ Baye Ndiaga nee na boobu fi ñuy toog nii julli jot ñuy waaj a julli am ko ne ko diw doo jàpp mu ne ko man damaa jàpp ci fu dëgër damaa jàpp ci sëñ bi sëñ bi geesu ko ne ko lu mën a xew jugal jàppi ba noppi rek donc sëñ Maxtar nettali na ma koo xam ne nee na moom ab taalibeem la wax ñëpp ñu bari xam nañ ko yàlla daa dogal mu jëloon soxna soo xam ne ndekete soxna si da ko xaraam day bàjjan ci moom léegi sëñ Maxtaar nee na sëñ bi da ko ba mu ko yëgee dana ko xam nga bàyyi soxna si waaye nee na waa ji xaw a diital waaye sëñ bi da ko wax ne ko ñaaree maanaam benn nga bàyyi soxna si wala nga bàyyi ma man ba mu demee ay bokkam ne ko bu la sëñ bi bàyyee nu bàyyi la mu jàpp ci yàlla ne bàyyi soxna sa xam naa moom sori na ci moom waaye noonu doon doxee moom amut masla amut kii dawul woote dara ci boppam itam nit ku ragal yàlla la koo xam ni fi ne tey sëñ Modou Gueye nettali na ma ci mujjam nee na bi mu ko mujjee siyaare si neen da koo yabal ne ko demal bayti nga siyaare ko nee na ba mu demee ba ñëw mu ne ko foofee de boo ma fa déggee nag ma ñaanal maghfiratan wa rahmatan nag ma ñaanal njëggal suñu borom ak yërmandeem. nga gën a tuuti da daan ñëw am soxlaam sëgg fi béréb am mag mu toog ca wet ga di néggandiku gone ga siggi ba mu wax soxlaam waaye gone googee da koy déglu ba mu wax soxlaam ba matal ku yàlla mayoon am xel la xel mi macha allah loolu mayug yàlla la ndax koo xam ne daawul fàtte lépp lu mu mas a wax ak nit wala bépp jataay bu mu mas a toog ak nit lu mu yàgg-yàgg jataay boobee ba fa dellusiwaatee du ko fàtte lu mu masoon a séq ak yow it lu yàgg-yàgg wala mu séqoon kook sa waajur du ko fàtte loolu mayoon na ko moom ak am xelum fàttaliku moo xam ne daawul fàtte dara moom Cheikh Abdoul Khoudous noonu itam nag la ko yàlla mayam xelum jëflante ak nit ñi bi nga xamante ne nekk na xalifa borom Daarul Mooti dafa yenu responsabilité bépp ci képp koo xam ne njabootu borom daaru nga ba sax ñi nga xam ne seen wayjur dafa teel a génn àdduna taxaw ba mu waroon a taxaw wala ba mu daan taxaw digganteeg sa wayjur taxawaay boobee la yokk ci yow di nemmiku fa nga dëkk muy kër ga di ko bàyyi xel bu fa dara xewee it kenn du ci jiitu loxoom kenn du ci jiitu am xelam kenn du ci jiitu ay waxam noonee la leen daan bàyyee xel ñëpp nag ba ci ñi nga xam ne seen wayjur dañ fee jóge te booba ay tuut tànk lañ nekk ay sët ci borom Daarul Muxti noonee la meloon ak ñoom. mën naan gee boo fa demee am na ku ma wax ne daanaka koñ boo fa dem boo nee Abdourahman Abdoul Khoudous nga ce bari na fa lool ay turandoo ci Daarul Mannaan googu te loola ay relation diggam ak sëñ Abdourahman moo waral loolu ku ci jógee ñi fi génn àdduna it ci ay bokkam yëpp moo leen taxawu sëñ Abdourahman moomu moo ko taxawu sëñ Cheikh Fati Fall moo leen taxawu ñoom ñëpp ci seenu njaboot la leen waroon ci seenu njaboot ci taxawu leen ba ci waajuru sëñ Ahmad mi sax gis nga kilifteef gi amoon ci moom ci am njàngam ba ne ko man nanguwuma gone yu bari ñu dem waaye yow moom doy nga ma sa jikko doy na ma mën ngaa dem bàyyi ko mu dem loola kon kilifteef la amoon ci moom ndax moo wuutu baayam ci wilaayaam kon loolu ay relation yu mu amoon ak waajuram moo tax mu am loola baat boobu kilifteef boobu ci moom yërëmoon leen lool taxawaayam ci biir njaboot gi nga xamante ne ay magam ak rakkam dañ leen fee bàyyi te seeni waajur jóge fa mën nañ ne lépp lu mu daan séddale ñooña lay njëkk a sédd daw leen fàtte daana leen bàyyi xel bu baax a baax ci bi nga xamante ne nekk na borom daaru daa nga xëy soxla cilmaxa woo naango jéy wala abuka wax leen ni dama soxla cilmaxa ñuy wëndeel di manuel alu roof alu xañ na bari la ñuy jot cilmaxa ba di la ko jox dana fekk takkusaan jot léegi nag téléphone automatique Cheikh Abdoul Khoudous ko indi dëkki borom Daaru Muxti yi noonu ma koy du ma ci guddal te loolu mooy li jëm ci mbirum àddina waaye li ëpp solo li àllaaxira it jëf na ci jëf joo xamante ni war nañ koo bàyyi xel ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké jàkka yi ñaata jàkka lañu dafa nu daan wax ni julli ji ci jàkka julli mbooloo gën a julli yow dong
ñaar fukk yoon ak juróom wala ñaar fukki yoon ak juróom ñaar ndax moom ca biir marché ba maa ngi wax ni moo nu bëggoon Mbàkke bëggal nu yërmande ba lépp loo xam ni amoon na yërmande daanoon wax nu def ko ngir buur yàlla ngir ga ëllëg nu am ngërëm fa yàlla daf nu daan xoqatal di nu tiital di nu wax lu ngi war a tax nuy ñëw ci jàkka ji ndax bi mu waxee julli ngoro ba noppi dafa wax ni jàkka day su fekkee doo fa ñëw di la julli si bis boo faatoo bu ñu la indee ci jàkka ji daf lay rëbb. Cheikh Abdoul Khoudous ak xilaafaam daaray alxuraan yi nga xamante ni bii moo sosoon dëkk bi ñaata daara moo fi nekk. moo xam ne lu fi war la wala luy njariñul ñi fi dëkk la di taalibe moo xam dañoo néew doole wala dañoo am doole da ko daan bàyyi xel lu baree bari ñu ñëw bëgg fee def loo xam ne loola day xañ na mën naa am njariñ waaye taalibe yi attanuñ ko mbaa mënuñu ko loola su boobaa day taxaw wax ne mënuñu ko attanuñ ko di doxal yërmaande ci ñoom noonu yi la meloon ak nit ñi waaye nag li muy am diine li muy am pas-pas li muy bëgg njabootuk Serigne Touba ak njabootuk borom Daaru Muxti noone it la bëgge woon ay bokkam noone la fonke woon ay bokkam Serigne Abdoul Khoudous daawul jaxase xàmmee ne nit ñi kenn ku ne cër ba nga am ci moom mu wàcce la wàccuwaay boobee noonu la meloon ci ay bokkam daan séq ak ñoom lam waroon a séq ak ñoom jëflante ba it noonu la te it kenn ku ca nekk day jàpp ne moom néeg bii mu bokk moom moo cay kilifa ga moo cay mag lu ca war moo koy def luñ cay wax moo koy def sëy buñ cay fas moo koy fas noonu yi la daan def. meloon mosula woote dara ci boppam mosuta nongi sax kuy woote fi ne boo ñëwee di ko nettali ay mbir ak i gént ak ay xarbaax yooyu moom daa wax ne mbóot ku koy wax doo ci jot loolu daa wax moo tax mësta maanaam ak taalibe gu sell la daa dund mos caa rax dara gis nga bayit yoo xam ne moom fu mu waxee wax ko laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuunan bal tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa wal quraan wa diina waaw bayit yooyu fu mu masaa waxee wax ko mooy ak taalibe du sol yére yu xotti ko yoo xam da nga koy dabb daaxe du yuuxoo ko jooy du baj-baji akum pecc ak mel ne dof moom ak taalibe mooy topp alquran ak diine suñu borom ji te ar ci anam ko sell loolu moom fu mu mosaa waxe wax ko waaw teewul nag ci biiram gis nga maanaam nun ñi ñëpp man wi am na jamono ma bëgg a lijjanti ngir jàngi moo ma ca génne fii Ndakaar rek am na boo xam ne bind naa ba bëggoon am njàng mu ne ma daal toogal fii ne ma nag Sëñ Abdourahmane sa nijaay ji loolu def na ko bëggoon a génn waaye bu demoon lii mu mën du ko man ni ma toogal Sëñ Abdou mi yaakaar naa jaar na ceeg moom keneen ak keneen waaw ne moom booba lam cee bañ wax na ko Sëñ Murtala sama waajur moom moo ko bàyyi woon mu kii waaye booba wax na ne dafa am ñoo xam ne bi ñuy jóge fii daa am loo xam ne jiitoogul ci ñoom te nit ki bu am na loo xam ne bu jiitul ci ñoom fu mu dem luñ ko xamal rek loolu lay xam te boobu gis nañu bari ñoo xam ne dañuy dem di jàngi ñëw am yeneen i gis-gis soppi ay xalaat soppi ay gisin soppi pas-pas loolu nag la leen doon beneen diggam ak xulafaaw Cheikhul Khadim mel na Cheikh Abdoul Ahad mi mu jamonanteel ku ne gis na kilifteef gi mu ko joxoon ndax daana wax ne Daarul Muxti sëñ Bassirou mi yónni na ko sëñ Abdoul Ahad wax ko ay yoon sëñ Bassirou Abdoul Khoudous Daarul Muxti ab quartier la ci Touba kon jàpp wutoon Daarul Muxti ab dëkk waaye da koo jàpp woon ab quartier ci Touba ni mu yëlifu Touba moom sëñ Abdoul Ahad noonu la yëlifu Daarul Muxti la fay wéy mooy wéy dogal ba lépp ci loxoom la nekk kon loolu ay relation yu rafet yu amoon te woon ak kilifa yoon murid wépp mu nekkoon it koo xamante ne ay relation ak i rakkam rafet lool sëñ Bassirou mii gis ngeen ko ak sëriñ Hamzatu sëñ Abbas ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën na laa wax fu mu jaar ak moom foo xamante ne ci ak rafet da lay yéem ndax am na sax ñu may nett ne sëñ Abbas mii bokk na ci njëkku may oto jox ko oto xam nga loolu kon yërëm say rakk la fonk say rakk la bëgg say rakk la sëñ Bassirou mii moom daana àgg ci di ko dénk sax ba day mujj jël loxoom teg ko ci bopp bi ne ko lii ma lay dénk na nga ko def ci sa roog seen te bul ŋax lii ma lay dénk na nga ko def ci sa roog seen te bul ŋax
kon kooko doyloo woon na ko ci ay mbóotam ndax lam koy dénk ba naan ko bul nga mbóot la moom sëñ Basiiru mi nekk xalifa borom Daaru àggoon na foofa ci ak doyloom diggam ak sëriñ Abdul Xuddus. fël na li ñuy soxlawoo muy matériel ci dëkk bi ndax bi mu fi nekkee di borom Daarul Muxti saa bu fi nguur gi ñëwee ni ko loo yittewoo dafa leen di wax ni lu ngeen di def day def leen ko ci njaboot gi ak taalibe yi man sama mbir bàyyee naa ko sunu borom. kooku moo doon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké jëmm a ngi woon noonu joo xamante ni sunu borom moo ko mataloon. li gën a jafe mooy am xam-xam boole kook am ak taalibe. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké waxtaanam yi nga xamante ni Sénégal yëpp ko daan déglu daf ko daan def ay xaaji xaaj bu dee màggalug Daaru buy tàmbalee day wax ni wax ci sa kilifa day daa bokkul ci nise waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen wax ca la nga leen di doye. bu dee Tabaski wala Korite tam ay waxam day ñëw ci nun ci jaamu yàlla tegu ci siraatal mustaqim bu ci jógee ñëw ci taalibe gi daf daan wax ni yéen ñi fi nekk day seeni baay ak seeni maam amoon nañ seen tooli cosaan ak seen dëkki cosaan bàyyi ko ñëw dëkk ak sëñ bi ñu ko noo ngi nii la ñu xamoon sax dootuñu ko du ko xam la ñu jàngoon dañ ko naan xamuñu dara mu di ar ca teg nag naan tamu jar ko lool. ci gàttal waxtaani Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toll woon na jamonoy Sénégal gépp ko daan déglu waaye li tubaab di wax modestie moom la Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké amoon. naka jekk noonu la daan def di boole ñi war a ànd kenn ku nekk mu ne la am ngay bokk demal ci say bokk. noonu itam la defoon ci kërug boppam bi ba ay bokki boppam dong la boole woon ci këram loolu nag lu jikko yu sell la jikko yu rafet la jikko yi nit ku baax la jikko yi asgor la. noonu la meloon ci tabe nangoo dimbale waxtu wu masaa toog bay génn fàggu na loo xamante ne bii ñii laaj si ngir yàlla ñoo tax ñu di mu fàggu ko ba fi mu toog la koy toog ku ñëw ak sa soxla mu fajal la ko. nit dana fi ñëw ak soxlay alal mu fajal ko. nit dana fi ñëw ak soxlay jafe-jafey kër mu lijjanti loolee yebal fa nit ba kër ga lijjantiku. kon sëriñ Abdoul Khoudous daal ngir bañ a guddal ku baaxoon la ku amoon diine la ku xamoon ñëpp la ku liggéey lu bari nag ndax dafa bokk ci desiiti mag ñu njëkk ña seen jikko yu baax ya ak seen njàmbaar ga ak seen melokaan wa la sëriñ Abdoul Khoudous làmboo ba ni mu fi jógee. gis na ne fii moom li ñu war a jàng ci xam-xam lépp mi ngi fi te mën xëj bi ñu yor dara gënu koo leer dara gënu koo wér mooy mën xëjub sëriñ bi mu bañ nag dara lu soppi loolee te wut am na yennat ñoo xam ne moom moo leen bàyyi ñu génn ñu jàngi mi ngoog kon kooke mooy Cheikh Abdoul Khoudous nga xam ne moom sëñ Koso Diop bi mas na maa dégg ma xam nee na mas naa ànd ak moom ci njëlbeen nga ab tukki boo xam ne nee na guddi gi daanaka day fanaanee julli waaye nee na noonu mu gisoon ci jaamu yàlla nam ci doon def ba ci mujj gi dara soppikoo ci xam nga buñ màggalee Tuubaa ba ci suba ga ca la noppalu waaye gée gi ko fi mujj fekk julli na ko fajar gi ko fi mujj fekk fajar moom moo xam ne fekk na ko fi mu det gée la fi moo ko mujj fekk waaye gée gi fi mujj fekk sëñ Basiru mii da koy ne la sëñ Basiru Abdoul Khoudous nee na booba dana ko ndax julleegun nga gee mu ne ko man de timis sax julleeguma ko ne ko man de lii xaw ma lu mu doon daal di nag jàpp tàmbali julli nag nee na tari suuratul Faatiha bu leer naññ ak suuratul Tiini bu leer naññ nga xam ne gee googu moo ko mujj fekk kon kooke mooy Cheikh Abdoul Khoudous di jëmm joo xam ni saa yu masaa waxtaan ba noppi gis nga man ku ragal yàlla la xam nga ragal yàlla sëñ bi ak sàmm ci la lépp ne gis nga aj makk yi nga xam ne jotu koo def sax gis nga maanaam yéen ñi yéen a ko ñoom yéen waaw sëñ Moussa bi ci ñi ko defaloon la bokk nga xam ne ko dénkaane ñetti xeet aj yëpp waaw ne kon ku ragal yàlla te sàmm te wér te leer te ñàkki ay caaxaan te gëm sëñ Tuubaa nag te bëgg ko te wóolu ko nga xam ne yëmuloo kook dara bal xam-xam la woon lu fees del boo xoolee ci wàllu jaamu yàlla modèle la woon ci nit ñi jaamoo yàlla ndax dafa way ndax suñ borom li mu bëgg mooy ku way koo xamante ne la muy def tey bu subaa loola lay def te kenn du ko mën a wëlbati suñ borom it li mu bëgg ci jaam bi mooy diggam ak mboroo bi jaamam yi rafet ndax dafa wa'budullaa wala tushriku waaye gis ngeen lam ca teg
wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayn wa bizil qurba relation ak société bi jaam bi fekk rafetul diggam ak jaam ñi fekk rafetul rek xamal ne jaamu yàlla ga nangu ga des na ndax su jaamu yàlla ga rafetee rek day feeñ ci ay relation ak société bi ak ay bokkam ak ñi ko wër ñëpp yërmande jëmi am ci doomu aadama yi it day feeñ ci yërmande ji suñu borom am ci jaam yàlla yi noonu la sëriñ Abdou Khoudous meloon kon nit la ku feesoon dell ak i ngëneel ak i njariñ ko doon Cheikh Abdou Khoudous Mbacké jëmm jooju fi mu teg woon ci siraatal mustaqim te ku mase ñëw di ko tàggu yoonu Makka mu ni la boo demee nang ma fa ñaanal ak njéggal jëmm jooju fa mu toll woon ci yàlla te soo waxee mu ni la man sama sikk doy na ma moo tax du ma wax sikkus jàmbur. yamu daan yónnee tabaski yamu daan yónnee dara daw ca manki te it nam war a mel la daan mel kon foofu la féete woon Cerno Ibrahim mii waajuram mii xalifa mii nga xam ne mooy borom Daarul Muxti foofee la féete woon Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne mooy doon xalifa borom Daarul Muxti ànd ak moom ñu juboo nekk benn nga xam ne Serigne Modou wax na ci moom jikko yu bari Serigne Abdou Khoudous it noonee la def ba wëlbatiku tey jël doomam jox ko doomam dañoo bokkoon waaye nag dañoo nekkoon ay xarit nekkoon googu ay xaritam moo tax liggéey bi dara mosu cee dang daay Serigne Modou Awa Balla doyloo ko doylu goo wér goo xam ne lépp dërëm bu ñu mas a def ci jumaa ji ci loxob Serigne Abdou Khoudous bii la jaar. na yoon Maroc ñëw fii waaye bu may tàggoog moom la may dénk mooy ñaar yi la may dénk wax na ma ko ba tàyyi gone laa waaye lépp maa ngi koy fàttali boo demee na nga fonk ñaar yi la ma daan wax lislaam akuk taalibe ne ma lislaam mooy nangam ak nangam moo tax ñu war ko fonk ak taalibe it mooy nangam ak nangam moo tax nga war ko fonk te gis naa ne li ëppoon ci lu mu doon opposé it ci ñu yari faneen wala ñu jàngi faneen te ñun ñi ñëpp jaar nañoo ak moom foofa mu xaw a mel ne lu opposé lu xaw a gàntal ca dem ci yeneen barab loola yaakaar naa amutoon lan lu ko waraloon lu may maanaam fi mu teg Sëriñ Tuubaa ci xolam foofu moo sori woon lool Sëriñ Tuubaa ak war ma jëm ko joxoon war may Sëriñ Tuubaa loola njàngalem borom daaru ak yarub borom daaru feeñ na ci moom maanaam war ma ji si borom daaru joxoon Sëriñ Tuubaa ak fa mu ko tegoon ak maanaam ni mu ko sellale woon ak ni mu ko bere woon daa mel ni Sëriñ Abdu moom noonu loolu da ko doon dund daw ko wax nag daw ko wax da ko doon dund waaye moom Sëriñ Tuubaa yëmaliwu ko dara ju mat moo doon Cheikh Abdou Khoudous Mbacké te it nag noonu mu tegoon ci siraatal mustaqim loolee Serigne Touba di wax ci raahiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baslun wa baasun liman laanahu wa man jaaru googee Cheikh Abdou Khoudous 1964 bi sëñ Modou Awa Balla di gor Madina bëggoon nañoo jël ab loi teg ko ci sunu kaw domaine national waaye keroog moo ci Abdourahmane Mbacké wane nañu lu bari loo xam ne ay nit xamuñu ko woon ci moom saa boo bëggee xam gis jikkoy sëñ Abdou Khoudous rek jéem la dal ci njaboot gi wala taalibe yi kon jëmma ngi woon noonu joo xamante ni. nii la daan taxawoo dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji kenn ku ci nekk dala daan digal lu baax di fexe ba nga am jom ak ngor boo jógee ci daara ji dana la dimbale takkal la soxna boole la ak say waajur delloo la ca ñoom kóllëreem gi nga xam ne moom la taalibe yi amoon ak moom te ñenn ñi seen kóllëre matut mu jóge fi ñooñee ñëpp day kenn ku ne amel nga ko njukkal moom Cheikh Abdou Khoudous ndax daawut xàmmee gone ak mag ci dimbale la ak jàppale la ak di la bàyyi xel waxtu wu nekk bis boo fi gëjee xam na ne gëj nga fi bis boo fi gëjut it xam na ne gëjoo fi li nit ñi bari bari kenn ku ne bis ba nga fi gëjee mën na la koo wax loolu nag yitte féetewu ko kaw. bëgg Sëñ Tuubaa geeg wóolu ko mi ngi ci mooy gam mooy ca yoonu Sëñ Tuubaa nga xam ne daawut nongu ku wax lu juyoog loolee nga xam ne daa wax ne ci yoon wi da cee am loo xam ne moom dog yoo xuttaaw turuq la leen tuddoon moo tax lu ne nag ñu wax ko waaye Moustapha la yooyu gis nga ay waxam bu ma saa waxtaan fi ne bu koy jeexal faw mu ñaanam googu nga xam ne mooy allahumma arhamna ida araqa al jabinu wa kathura al aninu wa yaisa minna tabibu wa baka alayna al habibu borom yàlla nag nu yërëm
bu ñu nee ba sa maanaam dee di waaj a ñëw sa jëbi ñaq docteur yëpp naa ko wóor xam ne moom yow amatuñ pexe dégg nga say soppe yëpp tàmbalee jooy ne la yàlla nu yërëm bu waa loolu la ko daa wax nag da ko daa firi boole ci allahumma arhamna ida waarana turab wa waddaana al ahbab wanqata anna nasim wa faraqana naim allahumma arhamna ida ndarasa qabruna wantawa dhikruna wa lam yazurna zairun wa lam yadhkurna dhakir noonu la ko daa allahumma arhamna yawma tubla sarair loolu moom fu mu mosa waxtaan boo gisee moom la koy jeexale ñaan googu moo tax nag kookee mooy sunu sëriñ ba yàlla na yàlla fayal ko moom nag fi ne ku kawe la ndax su borom Daaru Muxti jébbal na ko Sëriñ Tuubaa mu aju ci moom jokk ci moom jaayanteeg moom moo tax càllal ak jaayanteem dara gënu ko gàtt ci kaw suuf dama koy wax sa gars yi ne nun ñi nga xam ne yàlla defal na nu jot a jaayanteeg moom Sëriñ Tuubaa la jaayanteel Sëriñ Tuubaa rasulullahi la jaayanteel sallallahu alayhi wa sallam loolu nag tawfeex la ju kawe awraad yi itam moo ko dundalaat fi ne wirdu saadal yi daanaka ci yoon wi tey amul kenn ku ko am te sa càlla la jaarut ci moom ndax Sëriñ Abibu Mbàkke mu baax moom moo ko joxoon te ñi ko jëlaat ñu bari ci moom lañ ko jëlee wirdu xaadir noonu ñu bari seen càlla day jaar ci moom wirdu murit yi itam jox na ko ñu bari ak yeneen. di fàttaliku nitu yàlla nit ku fees dell ak i njariñ nit koo xamante ne war nañ koo wonewaat bu baax a baax ci jamono ji ndax modèle mënta ñàkk ndax bu ñu amut modèle yu mel nii dañ koy jëggaane te buñ ko jëggaanee mooy lim ñu doon dawal ñun ñii rek kon loolu war nañ ko dawal ñu nit suñuy njaboot ak julli ñëpp. fàttaliku au mois de septembre 1985 ngóobum Touba Belel mi ko sëñ Abdoul Ahad njëkk a sant ci ab liggéey boo demee ca woote ba day dem bay méngale liggéeyu sëriñ Touba yi ak xare yi daan am bu kenn rocceeku dem na ba ni xaswatu Tabuk saaba yi nga xamante ne dañoo roccikoon demuñu dañoo dem ba xajatuñu suuf ndax alxuraan da leen indi ndeysaan aaya ba wa ala salasati la si ne xulli foo saa bu ma jàngee ba egg ci rek ci sama maxaarijul xuruuf Cheikh Abdoul Khoudous jëmma ngi noonu joj mbokk yi maa ngi jégalu jërë ngeen jëf. siyaare borom télé bii moom lañu waroon a njëkke sax mooy sëriñ Abdou Samad mu Seex Souhaïbou Mbàkke ndax jàllale aw yiw akum njàngale ci lislaam dafa am solo lool kon sëriñ Abdou Samad alladina yuballiquna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah bu taxawalee lu mel nii ngir jàngale yoonu sëriñ bi ak jàngale njaboot kàngami sëriñ bi ak defarug sëriñ bi ak yarub sëriñ bi yaakaar naa mel na ne kon ndono li ko sëriñ Touba bàyyil mi ngi ci kon sëriñ Abdou Samad ñu ngi lay siyaare bu baax ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay ñaanal it bu baax nga am ngërëmal sëriñ Touba ci lii nga taxawal muy tasaare njàngalem sëriñ bi kon yàlla na la suñ borom fayal boppam ndax loolu mooy xidma bi gën a màgg waaw te xidma moom ci la lépp nekk waaw xidma moom ci la lépp nekk te lii xidma ji gën a màgg ci la bokk kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin